jamono yooyu sëñ bi doon def li nga xam ne mooy yar ay jikko fekkoon ne jikko yi yàqu lool ci wàllu rëy bari fi lool tayal bari fi li nga xam ne itam mooy bàyyeendiku bari fi lool sëriñ bi fexe woon ba dajale taalibe yi defar seeni jikko ba sos ci société boo xam ne nit ñu am différent lañ ak nit yi nga xam ne ñoom lañuy baaxoo gis ci réew mi li nga xam ne mooy ak ndamoo ci wàllu askan ak ndamoo ci wàllu xam-xam dafi daal di jeex tàkk da nga gis ku géeju lool ci xam-xam jàmbaare lool lépp loolu nit ku baax di am mu am ko waaye da nga gis day woyof lool sëriñ bi nag noonu la doon defaree jikko yi di yar jikko yi mbooloo mi àndoon ak moom nag ci jamono boobu ñaari xaaj la ko defoon benn xaaj bi mooy ni ñëwoon di siyaara si nga xam ne dañuy ñëw rek seet si ko ngir am lu ñuy sàkku ci moom ab yiw ay fan lañ fay am la ñuy sàkku ci moom buñ ko amee dañuy delluwaat beneen xaaj bi nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw bàyyeendiku joxe seen bopp ànd ak moom ñooñu nag sëñ bi daf leen di xaaj ñoom ñaari xaaj benn xaaj bi mu féetale leen wàllu liggéey bi ak tarbiya bi ak di jëriñ li nga xam ne mooy daara ji te jëriñ li nga xam ne mooy mbindeefu yàlla yi beneen xaaj bi mu di leen jàngaloo xam-xam ak alquran di leen jàngaloo téere yi ñuy jàng di jàngale kon lislaam googu la sëñ bi doon dund ci jamono boobu mu nekkoon lislaam gu set wicc gu leer noonu la fexee ba yar aw nitam nag ba génn leen ci bépp jikko bu ñaaw waaye dugal leen ci bépp jikko ju rafet ndax dafa daan wax naan attaqwa ragal yàlla mooy jikko yu ñaaw yi daf lay sori waaye nga dëkkee jëfee jikko yu rafet yi ndax loolu moo lay permettre may la ngir li yàlla digle lépp nga mën koo def waaye li mu tere yépp nga mën koo bàyyi looloo taxoon moom yitteem moo doon defar jikko yi ki toll ci xam-xam bu jàngee xam-xam nam ko war a jàngee daf koy fexe yar ko yar ay jikkoom du tàqaliko moom benn yoon loolu moo waraloon mu dajale woon mbooloo mi doon leen yar ci himma waaye nag ñi nga xam ne ñoom yees nañ am njàng di ay mag yi jëmm buñ liggéeyee li ñu war a liggéey def li ñu war a def yépp ba pare daf leen di woo jox leen ay tomb yooyu nag ay dars yu gàtt lay doon yoo xam ne leçon yu gàtt yoo xam ne mën nga koo jàng ci téere bu mag ay ati at moom daf la koy defal ay tomb yu gàtt di la wax naan tayal jarul ñàkk àdduna jarul alaaxira ak yu mel noonu ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ay tomb la yoo xam ne day dugg seen biir xol mu nekk ay dars yu rëy ci ñoom noonu la sëñ bi doon yaree ñi nga xam ne ñooy murit yi ànd ak ñoom ci jamono boobu. ci atum xaama atasin muy 1301 ci la sëñ bi gàddaayee jógee foofa nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor dem sanc fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal ànd ak dongay ak njaboot gi dem sanc foofa nga xam ne mooy ca Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal googu nag sëñ bi wéy di fa nekk ci anam bi nga xam ne noonu la nekkee woon Mbàkke Kajoor di yar gu am solo tarbiya ak tarxiya goo xam ne yàlla kese la gu raxul dara dem ba ak coppeeku gu rëy am ci ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ndax mujj nañ lam bëggoon ci ñoom mu commencé ko am mbooloo mi am coppeeku loolu ñuy gis ay nit yu sell ay nit yu baax nit yoo xam ne defuñu dara ngir intérêt maanaam bu leen nit tooñoon sax dañ koy jéggal te yàlla tax nga xam ne bu ñuy dugg ci wanag wala bu ñuy lekk wala bu ñuy naan lu ñuy def dañ koy def ngir jëmmi yàlla te yàlla tax ñoom daal lu ñuy def rek ñoom ci sóoraale yàlla dem ba nag loolu indi na jeexital ndax mbooloo mu bari ñooy fàqee fu nekk di andi seeni doom ak seeni njaboot ngir ñu tarbiya leen wax nañ ne mbooloo mi bari nañ bari goo xam ne dem nañ ba yoonu kër sëñ bi mujj mel ni yoonu marché fu nekk nit di fa jógee di ñëw ñii di ñëw ngir sàkku si ngërëm sàkku si xam-xam sàkku si li nga xam ne mooy ak tarbiya ak tarxiya ci ay fan yu néew ñii nag dañuy ñëw joxe seen bopp bàyyandiku wéer seen bopp sëriñ bi ngir mu defar leen nit ñi nag mel ni ay malaat yoo xam ne dañuy ñëw ci médecins yi ngir ñu faj seen jàngoro loolu la sëñ bi doon liggéey ci ñi nga xam ne ñoom doon wooye ay murit mooy ñu àndoon ak moom te waccandiku bàyyee ko seen bopp mu ànd ak ñoom ngir dem ca la nga xam ne mooy sunu boroom tabaaraka wa taala waaye loolu nag mujjee naa indi jafe-jafe bu mag diggante sëñ bi ak lenn ci ay mbokkam maanaam lenn ci ay mbokkam daal ñàkk miin gi ñu ñàkk miin doxin wi sëñ bi di doxee taxoon na mayuñ ko woon jàmm benn yoon ñu génne ak nooneel gu tar seen diggante ak sëñ bi ak mbañeel ak nooneel googu nag taxoon na ñu daan ko xeex ci bépp fànn boo xalaat rek mbokkam yooyu di ko ci xeex àggoon nañ sax nag ci di ko ŋàññi di ko wax ay wax yu ñaaw di ko bind ay laacar di ko sànni
ba àggoon ci sax di kar ay dongam di xeex ak ñoom demoon ba yëfi ëpp ba mujjoon ñi kar lenn ci ay dongam di leen jam di leen faagaagal di leen lor loolu demoon ba ëppoon doole sëriñ bi ci noonu te sëriñ bi du tontu du fayantoo te lu ko waaye def mu jéggal la ko ngir jëm yàlla te yàlla tax di fexe lu mu la defaree ba jikko yooyu ne ci yow dëñ demoon nag ba yëfi ëpp loxo sëriñ bi nag daal di gàddaay dem fa nga xam ne mooy ca sanc Daaru Salaam ya daal di fay sanc ginnaaw xew-xew yooyu nag sëriñ bi daal di sanc Daaru Salaam ci atum 1304 bi mu ko sancee ànd ak lenn ci ay taalibeem ak njaboot gi dem foofa nga xam ne mooy ca Daaru Salaam daal di fay nekk waaye nag sëriñ bi foofa ca Daaru Salaam daan na bari lu muy génn lool di dem ci àll bi di wét di def ay xalwa ngir wéetal boromam daan na génn lu bari nekk ci àll bi léeg-léeg mu am fa ay fan yoo xam ne dafay nekk ngir def ay xalwa yoo xam ne moom ak boromam rek ñoo fay nekk. ci benn jamono nag sëriñ bi dem ci àll ba nekk fa ci benn xalwa bu yàgg lool def fa benn xalwa boo xam ne yàgg na lool ci biir àll bi ba taxoon lenn ci mbokk yi ak taalibe yi ak njaboot gi jaaxle lool ci noonu ñu dugg ci biir àll bi di ko wër ci biir wër googu nag ak wuute am na ci histoire bi ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ko doon wër ñaata nit lañ waaye ñun ci riwaayu sëriñ Bassirou Mbacke bi ñu sukkandikoo wax na ne jëlee na ci sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo mu wax ne fukki nit ak juróom ñoo doon wër sëriñ bi ci àll bi fukki nit ak juróom yooyu nag ñoo nekk nii muy Omar Jalayaabe ak sëriñ Jodika ak Malamine Ndiaye ak Ahmadou Gaye ak sëriñ Mamar Bousso ak sëriñ Massamba Bousso ak Dame Sall ak sëriñ Mayasin Umbi ak sëriñ Ahmadou Mokhtar Diang ak sëriñ Mokhtar Penda Diang ak sëriñ Dame Abdourahmane Lo ak sëriñ Adjara Mbacke ak sëriñ Mamad Mbay ak sëriñ Ibrahima Dieye ak sëriñ Omar Socé fukki nit ak juróom yi ñoo doon wër sëriñ bi ci àllu Daaru Salaam yi ginnaaw bi nga xamee ne dafa disparaître ay fan kenn gisu ko maanaam toog nañ ay fan yoo xam ne kenn gisu ko mu nekk ci ay xalwa ñoom nag bi ñuy dem di wër sëñ bi ñoo ngi ngànnaayu yor ay jaasi ak ay fetal ñoom fukki nit ak juróom yooyu ànd nañu ak sécurité lool bi ñuy wër sëriñ bi ci biir àll bi ci noonu ñu dajeek benn rëbb bu ñuy wax Buuba Ja ci noonu ñu daal di laaj Buuba Ja boobu nga xam ne ab rëbb la ne ko ndax gisoo sëriñ bi wax ko ni sëriñ bi mel Buuba Ja boobu daal di xalaat ba mu yàgg daal di ne kay ku mel ni ngeen may wax tey gis naa ko ci wetu wen génnee ca garab gee bu ngeen doxee as lëf di ngeen ko séen ci noonu mu daal di leen tegtal fi sëriñ bi nekk ñoom ñëpp nag ñu daal di dem foofa bi ñu demee ba jub garab gi daal di seen sëriñ bi ñoom ñëpp dañoo sukk toog ci suuf ab diir waxuñu defuñu dara jamono yooyu sëriñ bi moo ngi toog ci ron garabu mbéb gi ci noonu mu toggee ab diir ba mu yàgg mu daal di leen woo ne leen ñëw leen ñoom ñëpp ñu daal di ñëw bi ñu ñëwee sëriñ bi waxtaan ak ñoom ne leen bërëb bi ma doon ñaan day muy bërëb bu sell boo xam ne dinaa fa mën a wét di fa jaamu yàlla muy bërëb bu laab bu sell boo xam ne mën naa wax ne kenn musu faa mooy yàlla bërëb boobu sunu boroom xamal na ma ko te it may na ma ko muy fii ñu toog te bërëb boobu mooy Touba. mu digal leen nag ngir ñu delluwaat Daaru Salaam ñoom mbooloo moomu ngir ñu mën a andi ay bagages ay matériels yoo xam ne dinañ mën a sañ ci bërëb boobu man faa defar ak kër goo xam ne danañ fa mën a nekk ci noonu mbooloo mi daal di dellu Daaru Salaam ngir andi matériels yi ngir ñu commencé liggéey bi. liggéey bi nag ñoo ngi ko tàmbali ci weeru muharram ci atum wasasin maanaam 1306 tombeek 1888 ci atum milaadi liggéey bi nag moo ngi mat ci weeru soxbaan ci atum 1888 nekk liggéey bu yaatu bu rafet bu yéeme boo xam ne dafa ànd lool ak ay yéene mu nekk kër gu yaatu kër gu mag goo xam ne moom la ñu njëkk a tabax ca pàkk boobu nga xam ne mooy Touba tey kër googu nag guddaay bi moo ngi toll ci juróom-ñaar fukki mètre yaatuwaay bi moo ngi toll ci juróom-benn fukki mètre ci noonu nag sëriñ bi daal di koy sanc ànd ak taalibe yi ak njaboot gi ñu daal di dëkk foofu nga xam ne mooy ca Touba dëkk boobu mu nekkoon muy Daaru Salaam mu daal di koy jox ki nga xam ne mooy sëriñ Gaawaan boole kook mbooloo mu takku ci ay taalibe yoo xam ne jébbalu woon nañ ci moom mu boole kook sëriñ Gaawaan ñu dem foofu nga xam ne mooy ca Daaru Salaam dëkk ji fa moom mu ñëw foofu nga xam ne mooy ca Touba nekk fa ak njaboot gi ak lenn ci ay taalibe jamono bi sëriñ bi di sanc dëkk boobu di Touba di sanc kër googu ànd ak mbooloo mu takku ci ay taalibeem ak njabootam jamono boobu moo ngi ànd ak sëriñ Ibrahima Faty muy Maam Thierno borom Daaru Muxti ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall ak
fukk ak juróom-ñett ci ay taalibe ñu àndandoo ngir sanc kër googu nga xam ne foofu la nekkoon muy kër gi ñu njëkk a sanc ci Touba. ci noonu nag sëriñ bi daal di sancaat yeneen kër ci biir Touba daal di sanc Daaru Xuddoos def ko muy bërëb boo xam ne dafay wét di wétal boromam di fa def lenn ci ay xalwaam. Daaru Marnaan mu daal di koy sanc di def sag bu ngoon jotee mu dem fa toog fa bu guddi jot mu ñëw daal di fanaan ci waat biir Touba. ci noonu mu daal di sanc Daaru Rahman mooy fii sëriñ Souhaïbou bu nekk tey di pencum sëriñ Souhaïbou bu mu sancoon ko defoon ko bërëb boo xam ne dafa daan dalal ay ganam ak li nga xam ne mooy borom xam-xam yi ak it nit ñu baax ñi. foofu sax wax nañ ne daan nañ ko woowee Daaru Naar ngir lim fa daan dalal ay naar dafa bari woon lool. sëriñ bi daal di digal ñeent ci taalibe yu mag yi ngir ñu sanc ay kër yoo xam ne këri tarbiya lay doon yoo xam ne dafay wër Touba. ci noonu mu daal di digal sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ngir mu sanc ci penku Touba. sëriñ Massamba Diop Sam mu digal ko mu sanc ak kër ci càmmoñu Touba. sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu digal ko mu sanc ak kër ci penku Touba te mooy Ndaamaatu. Cheikh Ibrahima Fall moom itam mu digal ko mu sanc ak kër ci sowu Touba te mooy Touba Fall moom itam mu daal di fay sanc ak këruk tarbiya. ci noonu nag la xur woowu commencé dundee mooy xuru Touba commencé di dund nag. ci noonu la ñu taxawalee dëkk boobu nga xam ne mooy Touba. bi ñuy sanc Touba noonu nag la xuru Touba commencé di dundee ànd ak mag ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Touba Xaadim Rasuul àndaloon bi muy sanc dëkk boobu di Touba. ci noonu la xur yooyu doon dundee mooy Touba ak li ko wër sëriñ bi nag mag mu nekk mu tànn la teg la fenn jox la ab daaray tarbiya nga yor daara ja di ko doxal fu nekk mbooloo di fa bàyyeekoo di ñëw ba mbooloo mi commencé woon di takku lool àggoon nañ ci daara ju nekk am fanweeri nit dongay tarbiya yi àggoon nañ ci fanweeri donga mu nekkoon loo xam ne mbooloo maa ngi doon dolleeku naam ca ndorteel ga ay nit ñu néew lañ woon waaye dem na ba ca biir nit ñu commencé bari lool ñu woyal liggéey bi nag ci anam boobu boole ñetti mbir jàng ak jàngale ak yar ak jaamu yàlla sëñ bi boole li nga xam ne muy liggéey ak jàng ak tarbiya ak jaamu yàlla muy mbir yi nga xam ne noonu la doon doxee ci jamono boobu. noonu nag la ñu wéyee ba ci atum ay sasin mu doon 1313 tombeek 1895 ci diir boobu nag la ñu ëppoon lu ñu daan liggéey mooy tarbiya nag ci ñetti fànn mooy jàngale ak liggéey ak jaamu yàlla. sëriñ bi tànn sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ngir mu jiite njàngalem alxuraan bi mu tànn ki nga xam ne muy sëriñ Ibrahima Fati te mooy maam Thierno mu jiite li nga xam ne mooy njàngalem xam-xam bi sëriñ bi ci boppam nag jiite li nga xam ne mooy tarbiyatu ruux ak tarxiya ba noppi nekk li nga xam ne mooy musriful am maanaam jiite leen ñoom ñëpp di saytu li nga xam ne mooy njàngale mi ak njàng mi ak liggéey beeg tarbiya bi lépp sëriñ bi di ko saytu nekk seen kilifa ñoom ñëpp. booba nag lañ daan liggéey mooy mbay ci diirub ñeenti at yooyu sëriñ bi sañcee Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam ak Touba diir boobu sëriñ bi siiw fi lool sax siiw gu yaatu lool aw turam àgg fu nekk ñëpp di yéemu ci moom te boobu sëriñ bi fanweeri at képp la am. ci diir boobu nag ci la sëriñ bi doon wëree réew mi daanaka réew wolof yi nekk fii ci Sénégal yépp sëriñ bi wër na ko dem na ba Saalum Kajoor Bawal dem ba Waalo di ziyaara ji borom xam-xam yi fi nekkoon ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ngi doon dund ci réew mi ak ñi faatu ñëpp mu dem ziyaara ji leen. ci diir boobu tamit ci la demee woon Murtani dajeek borom xam-xam yi ak wali yu nekkoon foofu ngir ziyaara ji leen ba jëlee ci ñoom ay ijaaza. wirdu ya mu yoroon mu jëlewaat ko ci seeni borom ci kilifa yi nga xam ne ñooy borom yi wirdu ya foofu mu jëlewaat wirdu ya ci ñoom. noonu la demee ci bërëb bu ñuy wax Tanduux ngir ziyaara ji xabru Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi. noonu lañ ko joxee wirdu xaadir ginnaaw bi nga xamee ne yor na ko ab diir te jëlee woon ko ci waajuram sëriñ Mamour Anta Sali sëriñ bi nag noonu la jëlee wirdu xaadir ci Cheikh Sidi Al Baba ginnaaw bu mu ko fekkee ci dëkk bu ñuy wax Maymoun ngir ziyaara ji ko. jamono boobu nag sëriñ bi tagg na leen daal di bind téere bi ñuy wax ak silsilatul xaadiriya te téere bi nag moo nekk nii. xalal faqiru ahmadul mbakkiyu xanu xafa wa rahimal aliyu alhamdulillahi alladi lana jaxal silsilatan nanjo biha inda alwajal summa salaamaani ala muhammadi wal aali wa sahbi wa kulli muqtadi maa daama ahlul kasfi wal arfaani tuusiru saalikiina lirrahmaani haadaa wa lamma jammat al umuumu fi kalkali wa actaadani al umuumu
walam yazal yuridu an yurdiyani bi kaydihi almaahiri kulla samani wa qaama iblisu asimu almakri yuwaswisu alfuwaada kullu dahri xatta yakaadu yazlibu alimaana fi alqalbi kay yucdizani alcarbaana fawattu amriya ila allahi albadir bi kulli abdin min jalilin wa aqir mushtakiyan ilayhi bittawazzuli bi zaadati alxurri zawi tasalsuli hazaahu an yajmacani fi azbihim yowma aljazaa munxaritan fi sirkihim ratabtuhum ala tanaasuqin kama taaqabu tasalsulan muntasima mubtadi'an bi sayxina zamiyi hafi samaani jaddihi alwaliyi fa qultu taaliban min arrahmaani nayla hidaayati maa arridwaani bi sayyidin jamil masaaya baaba fi kulli xayrin rabbi liftax baaba. noonu la woyee xasida gi tudd al silsilatul xaadiriya noonu leen woyee ca xasida gi ñëpp ñoo xam ne wirdu xaadir bi jaar na ci seen loxo mu woy leen kenn par kenn tàmbalee ko ci al cheikh Sidiyal Baba ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay tagg yu am solo ak ay ñaan. xasida googu nag moo tax lenn ci sëriñu naar yi laaj nañ ko ne ko kan mooy sa sëriñ mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waaw kon lan moo tax nag ngay tudd waa kër cheikh Sidiya yi di leen tuddee ay sëriñ ba noppi di leen taggit boole ci. mu ne leen jamono bi may bind téere boobu dama meloon ni gumba buy dox ci yoon xamul fi mu jëm ba noppi bëgg ko wan yoon bi dina daje ku ko xam waaye dina daje itam koo xam ne xamul yoon bi. jamono yooyu nag ci la ma borom yoon bi feeñul boppam xëccal ma ci boppam te kooku mooy njiitul lislaam muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sonnee gu suñu borom sonnee sama diggante ak moom. booba nag lépp lu ma jàppoon day daal di wadd moo tax dara doxul sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom mooy sama sëriñ. waaye nag ànd ak sëriñ soosu nag dinaa leen di jokk ci yàlla di bëgganteeg ñoom ci yàlla di jariñanteeg ñoom ci yàlla. waaye li wér mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama digganteeg moom. wër googu mu daan wër sëriñ yi ak wër googu mu daan wër dëkk yi moom lay leeral lenn ci xasidaam ci tolluwaay bi nga xam ne tolloon na ko ci jamono boobu nga xam ne mooy doon def wër gi di wër fu nekk mu dem fa muy leeral tolluwaay gi mu tolloon ak fi jamono tolloon ak ni mu doon doxee ci jamono boobu moom la doon leeral lenn ci ay xasidaam te mu ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi alladi salamana min arida wa ruslihi allamana maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci ayu alkande te moo ñu xamal ak njubam sallamana bil mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom mooy ki nga xam ne moo leeral mbir yi. noonu la ko toppee ba ci fi muy waxee ne walam azal munzu aqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taiba mu ne depuis ma xelloo musuma denc di sàkku xam sunu borom mi nga xam ne moom mooy aji màgg ji mu ne fa jultu baynal ulama wa awliya moo tax ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak waliw yi bi niyati wa amali wa qawliya ànd ak sama yéene ak samay jëf ak samay wax kay laa yadiu umri ithaaba bi xusni sannin qaadal ixtisaaba may bañ sama dund di sànku ci coono loolu nag moom ma womutoon ànd ak rafet njort na xaatan saraftu xaama jay sa sin ilaa xidmatu xayra aalamina sil ilaa ba ni ma delloo nag atum jay sa sin ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musalliyan maamti daaxin kullahaam wan qaadali kulli ilaa rabbil anaam bi mu sooboo nag ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma doon def mooy dama doon julli ci moom ak di ko tagg ba noppi nag womatu jëm ci sunu borom mi nga xam ne mooy boroomu mbindeef yi faqaadani min albaraya ajmahin ilayhi bilmaahi wa sax-saxa lahin yàlla nag daal di may wommat tànn ma ci mbindeef yi xëcc ma ci boppam ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa kaana maa waqaa aama jaysasin loolu nag moo waral li xewoon ci atum jaysasin minal xuróoji ci génn gu ma génnoon dem ci loxoy tubaab yi ci coobare sunu borom ngir jaayante gu ma jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante gu ma jaayante woon ak sunu borom ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral sunu borom ci sababam ma dem ci loxoy tubaab yi ngir ñu nattu ma nattu yi ñu ma nattu bi xidmati lil Mustafa wal Mujtaba sala alayhi man adaahu wattaba ba tey loolu day leeral rek yoonu géej gi nar a ñëw ci kanam li ko sabab yépp mooy jaayante gu mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéeyal ko
nattu yi nga xam ne nag moom lañ ko teg mooy cër yi nga xam ne moom la ca war a amee sunu borom tabaaraka wa taala jaarale ko ci loxoy tubaab bi mooy yoonu géej gi war a ñëw ci kanam ci li ñu war a nettali ci histoire bi. kon sabab bu leer la sëriñ bi am ci génn gi mu génn ànd ak tubaab bi ngir nattu yi ñu ko doon teg kon loolu sabab bu leer lay wane ci mbirum biir digganteem ak boromam. sëriñ bi jël na wirdu Zazali jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na ba tey wirdu Tijaniya jëfandikoo ko juróom-ñetti at ak wirdu Xaadiriya lu ci nekk mu jëfandikoo ko lu toll noonu. kon nag mën nañ ne wirdu yëpp sëriñ bi jël na ko jëfandikoo ko ci diir bi nga xam ne moom la ko war a jëfandikoo. ci diir boobu tam ak ci tukki yooyu mu doon def dajale na ci lu bari ci taalifi borom xam-xam yi ak taalifi sëriñu tasawuf yi ak taalifu ñi nga xam ne itam ay waliyu lañ ak nitu yàlla yi. lu ci mel ni taalifu Cheikh Sidi El Mokhtar al Kunti yi ak doomam ci tarixul Xaadiriya mu dajale seen taalif yëpp. naka noonu itam mu dajale tawaalif yi tarixa Saadiliya ak seeni ahsaab yëpp daf koo dajale lu ci mel ni Ibnu Abbad ak Zarruux ak Ibnu Ataillah ak naxwu yëpp daf ko dajale. naka noonu mu dajale téere tijaani lu ci mel ni Jawaahirul Mahaani ak Rimaax ak Aljays ak Albu'ya yëpp mu dajale ko. ak seeni wirdu ci tasawufu ak yeneen téere yu am solo lu ci mel ni téere imaam Yadaali xaatimu tasawufu bu Yadaali ak Ibnu Matal ak ñeleen jiitu woon sax mu dajale seeni téere lu ci mel ni Xóotul Xuluub Almadaxal ak Ihya Ulumuddin ak téere yu ñu jëlee ci Junaydiya ak siru yu Saqti yi ak Maaruuf ak Tarqiya ak Abu Yusayru Albustaniya ak ñi nekk ci Risaatul Qusayya ak Ihliyatul Awliyaa yi ñëpp mu dajale seen téere yi ak seeni mbir ak seeni téere yëpp mu dajale ko daal di yéeg nag jox ko yite ju kawe dund ko dund gu wér ko ànd ci yéene gu sell loolu nag yóbbu ko ci yite ju kawe loolu nag yóbbu ko mu dund ko lépp loo xam ne manqué na ko ci lu mu doon xool mu mottalikoo ko ci téere yooyu téere yi daal la jël dund ko dund gu kawe ne ko seeni borom dundee woon ñi nga xam ne ñoom ñoo bind téere yi loolu nag yóbbu na sëriñ bi ci mu jege yàlla sori mbindeef yi jublu suñu borom képp gu raxul dara loolu nag yóbbu na ko mu dugg ci àll bi di wër di def ay xalawaat dëkkee woor di jaamu yàlla sori àdduna jege sunu borom lool goo xam ne raxul dara gu set wicc ànd ak yéene yu sell ju kawe di fanaane taxaw di naafila fu mu toll di sikkar dëkkee jàng alxuraan benn yitte képp di yitteem muy am ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gëlëm ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll di julli ci moom ak di ko tagg xëccu gutar googu mu xëcc ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba amu ci morom moo tax sunu borom tànnal ko boppam tànnal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la sëriñ bi wéyee ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkk ca lam daan liggéey mooy taxawal sunna ginnaaw bu farata yi jàllee taxawal sunna ci njëlbeen ga ba ca mujj ga muy taxawal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu jaamu yàlla yépp mu ciy taxawal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci dundal li nga xam ne mooy sunna ci xeetu jaamu yàlla yépp di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd ay martabaam ay manaaxibam di ko tagg di julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi masta génn cadre tawxid bu set wecci ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus koo génn comme ni mu waxee ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li sammadi ñaar yooyu rek diggante yàlla ak yonent bi génnul diggante yooyu mu waxaat ba tey ne diiniya tawxidun ilahi nnaasi bi sunnatin maahi munal unnaasi mu ne sama diina mooy tawxid ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam yëpp mu séddale ko ci ñaari xaaj at mi yëpp mu séddale ko ci ñaari xaaj mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta maatisaay noonu la daan dundee moom sëriñ bi murit yi mu daan yar itam ci noonu la leen daan yaree yàlla nag def barke ci yaram boobu mu daan yar ba mbooloo mu takku ci ay doomu aadama jariñu ci moom ñu njëkk a génn ci daaraam ñi nga xam ne ñoom la njëkk a yeewi ci ñi daan jàngee ci moom fa ñu dem nekk ay rotukaay nit ñi di jëriñ ci ñoom ña nga xam ne yeeweeku nañ jugee ci daaraam fu ñu dem rek nañuy doxalee ñooy gën a woyof nit ñi gën leen a suufeel àdduna gën leen a jub gën leen a màndu gën leen tegu ci siraatal mustaqim gën leen a am ak dogu ci yoonu yàlla gën leen a am ak dëggu ak màndu ak nekkin mu rafet gën leen a sawar gën leen a jub ba tax na képp ku musaan a génne ci daaraam foo nekk rek kenn du am sikki sàkkat ci ne li mu nekk moo gën li nga nekk tax na nag ñëpp xemme moon
dem ci daaray sëriñ bi. noonu nag la mag yi njëkk a yeeweeku noonu lañ daan doxee ñoom itam ku nekk na nga tànqee woon ca sëriñ ba rek noonu nga doon doxee. ñu daan jàngale alxuraan ba ñu yeeweekoo dañoo dem sampi daara di njàngale bu set am ci cër bu rëy. ñi daan jàngale xam-xam itam noonu ñu ubbi seeni daara di jàngale xam-xam am ci cër bu rëy. ñi daan tarbiya itam di defar jikko yi fa ñu dem ubbi daara mbooloo mu bari di andi seen njaboot ñuy yare ñoom itam am ca cër bu rëy. ba ginnaaw bi nit ñëpp am xameem ci xam sëriñ bi ak bëgg ñëw ci daaraam ngir mu defar leen ni mu defaree mag ñooñu nga xam ne yàlla kese gu raxul dara moom lañ gis ci ñoom. noonu nag la mbooloo mu takku di bàbbeekoo di bàyyeekoo fu nekk di fàq di ñëw ci sëriñ bi noonu nag la nit ñi di walwalee jëm ci sëriñ bi nekk mbooloo mu takku waaye yàlla natt ko mbooloo mu nekk rek ña cay kilifa ñooy ñëw ci moom giir gu nekk. bu dee ci wàllu xam-xam kilifa yi nga xam ne ñoo ngànkoon xam-xam bi ñoo daan rocceeku di ñëw ci moom di nekk taalibeem di jébbalu ci moom bu dee ci wàllu xeet yi buur yi ñoo daan ñëw ci moom bu dee ci wàllu aada ci sëriñ si kilifa yi nga xam ne ñoo ngànkoon wàllu diine ji ñenn ci ñoom ñooy bàppeeku di ñëw ci sëriñ bi. bu fekkente ne nag mbooloo yëpp ak xeet yëpp ak giir yëpp ak métier yëpp ña cay kilifa ñooy ñëw ci sëriñ bi nitu ordinaire yi daan topp seen ginnaaw moom taxul ñuy wax. noonu nag la àdduna yëpp bàbbeekoo di ñëw ci sëriñ bi ngir jariñu ci moom. noonu nag la mbooloo yëpp daan bàqeekoo def ay groupe di ñëw ci sëriñ bi mbooloo bu nekk rek takkaloo def benn groupe bu ñu ñëwee ba dem ñeneen ñëwaat dem ñii ñëw ngir ziyaara si ñii ñëw ngir saafuwante ak sëriñ bi ngir barkeele ci moom ñii nag ñëw ngir jébbalu jox ko seen bopp mën a tarbiyu mën a defaru comme ni mu defaree mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a génn ci daaraam. noonu nag la sëriñ bi wéyee waaye mbooloo mi képp koo xam ne ñëw nga ci sëriñ bi bay dem doo bëgg a dem sa xel du nekk ci wàññeeku ndax li ngay jot a gis ci sëriñ bi ni mu taxawee ci buntub yàlla ak itam noonu ngay jëlee ci lenn ci ay tomb xekma yi mu daan tomb nga xam ne boo ñëwee jotaay bu lu mu gàtt gàtt di nga fa dégg benn baat ci sëriñ bi wala ñaari baat yoo xam ne daf lay marqué topp la lool ba foo jëm rek day ne ci sa xel ak ci sa xol dalay defar te baat yu gàtt la daan doon yoo xam ne coolof la ko daan wax muy ay tomb xekma yoo xam ne daf ko daan tomb. wax nañ ne benn bis daf doon tomb xekma di waxtaan ci ay tomb yu gàtt ngir jëriñ nit ñi am benn waay bu taxawoon ci moom wi mu dégloo sëriñ bi mu wax ba noppi dafa jël fasu naaru góor bi mu waroon jox ko sëriñ bay jaxate ne ko joxal ma sëriñ bi fas bii ne ko maa ko jox ci wax ju am solo ji muy wax ci sunu borom bi mu ko joxee sëñ bi ne ko ne ñëw ma jox ko lu gën fas yi mu ma jox. bi waa ji ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb ne ko tomb bu njëkk bi mooy li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def tomb bu njëkk bi mooy li mat a def mooy jaamu yàlla ndax moo lay may aljana di la musal ci safara li matul a def mooy am fo ndax du la may dara te du la jëriñ dara mu ne ko li ëpp a def nag te bi mu ko waxee dafa dindi tomb bi sànni ko mooy ak mooy yàlla mu ne ko ndax daf lay xañ àjjana di la dugal biir safara xeetu tomb yooyu ak xeetu wax yu gàtt yooyu la daan wax mu nekk téere loo xam ne mënoon nañ koo dëxañ ci téere bu yaatu nit ñi di ci kurkuri waaye moom benn tomb la koy defal mu dugg ci sa biir xol ak sa biir xel jariñ la ndax ci kim koy wax ki koy wax la muy wax moo dëggu ci yaramam mooy daw ci biir deretam mooy daw ci biir yaramam ba tax na su la ko waxee day dugg sa biir xol ba fees sa biir xol ak sa biir xel noonu la sëñ bi daan yaree ci diir bu gàtt daan defar ay nit ci diir bu gàtt ba tax na defar na ay junne nit ci jamono boobu nga xam ne ci la nekkoon doon tab li nit ñi xamoon ci moom ci ay jikko yu rafet ak tabe gi nekkoon ci moom ndax tabe gi mu tabe woon moom yàllaa ko ci dimbale woon ndax yàlla moo xëccu àdduna teg ko ci loxoom noonu la ko suñu borom dimbale woon ci ak tab te lépp lu mu am daf koy joxewaat du ko téye ci loxoom te kenn waral ko ku dul jëmmi suñu borom rek moo daan tax mu daan joxe yu rëy yooyu ba tax na dañoo yéemu woon lool ci ak tabam ci ndawam ba ci magam ba jamono yi muy tarbiya bu nit musaa na ñëw ci moom am soxla lépp loo fi fekk yaa ko moom noonu la sëriñ bi meloon ci ak tab te loolu misaal bi doy na jeexital ci njaboot gi mu fi bàyyi foo dem yaa ngi gis nit ñi di rang ñii di andi ñii di gëlsi te yàlla rek tax benn intérêt du ci rax daray ngistal du ci rax noonu nag la sëriñ bi wéye woon ci jikko yu rafet boole ko toroxlu goo xam ne nag gu jéggi dayo la toroxlu gu rëy ba saa boo ko fekk ci suuf nga koy fekk mu toog du toog mukk ci kaw lal yi mu daan tëdd itam
daf daan jël alxuraan teg ko ci kaw lal bi ba mu fees ak téere yi mu daan bind nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom di tëdd ci suuf di teg lali téere yi ci kaw lal yi musuta toog ci kaw. la muy am daraja ci jaahir la àdduna yëpp di bàbbeeku di ñëw ci moom noonu la woyofee woon ba ku ko gis sax da nga naan ndax ki may dégg kii la. jikko yu rafet yooyu ak melokaan yu yéeme yooyu ak modèle bu raar boobu nga xam ne sëñ bi nekkoon na ko modèle bu raar boo xam ne benn modèle la woon ci àdduna ci jamono boobu ci réew mi fii di Sénégal taxoon na mu doon waxtaanukaay guddi yi doon waxtaanukaay garam place yi doon waxtaanukaay sëriñ si ak buur yi ñëpp say dak ci moom lañ lay waxtaan ñëpp intéressé wu ci sëñ bi. gouvernement bi nag commencé di gëstu ay mbiram ndax lañ gis ci moom jaaxal na leen lool noonu gouverneur yi ak ña fa nekkaloon ndaw yi réew yi ñëpp di gëstu mbirum sëriñ bi ñii buñ tëddee ci guddi ci kaw lal yi moom la ñuy waxtaanee ñii buñ toggee ci garam place yi sëriñ bi la ñuy waxtaanee. noonu nag gouvernement bi ak nguur gi saa bu ñu dajalee ci seen bërëb yi ak seen assemblée yi di gëstu mbirum sëriñ bi ba xam lan moo ko tax a jóg ak fan la jëm. waaye moom sëriñ bi radiyallahu anhu mës sa dañ ca na meloon rek di wéet di toroxlu ngir jëmmi yàlla amul benn yitte bu dul am ngërëmal yàlla fu mu toll di wéetal suñu boroom ak jox ko yitteem yépp li ko àdduna di jublu moom mu wan àdduna ginnaaw te jublu yàlla ak am yéene ngir defar nit ñi ba ñu mel ni moom. ci biir loolu nag kenn ci nitu diine yi doo ko mën a bañ kenn ku màndu wala nga am xam-xam doo ko mën a critiquer kenn ci nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy féetanee wàllu diina doo mën a contre sëriñ bi ndax li tax mooy yàlla ju sat wicc lay dox amul lenn luñ ko mën a critiquer tax na it booba nit ñi ñetti xaaj lañ ñii dem di jébbalu ci moom ak ñi am xemmemteef ngir dem ca moom ak ñi nga xam ne demuñ ca sëñ bi itam waaye rafetlu nañ la mu nekk boobu ñetti xaaj yi rek ñoo fi nekkoon. yàlla nattoo ko buuru kajoor yi ak bawol yi lu ëpp ci ñoom di ñëw di jébbalu ci moom li ëpp ci buur yi ak doomu sëriñ si ak ñenn ci sëriñ si di ñëw di jébbalu ci moom di nekk taalibeem moom daal mel ni sunu boroom dafa sosee ay mbiram ay kilifa ngir yëpp ña cay kilifa métier yëpp ña cay kilifa ñooy ñëw ci moom di jébbalu loolu nag nekkoon lu yéeme woon ci jamono boobu taxoon na itam mbooloo mi di babbeeku fu nekk di ñëw di jébbalu ci moom tàmbalee ko ca njëlbeen nga ba ca mujj ga ñi cay kilifa rek ñuy ñëw ci moom te ñooñu bu ñëwee it ñeneen topp ci mbooloo moom waxaale wuñ ko ñëpp dañuy ñëw jébbalu ci sëriñ bi waaye loolu yëpp yëngalu ko amul benn jeexital bu mu def ci moom jamono bu nekk day gën a toroxlu di gën a jublu yàlla di leen gën a wan ginnaaw di am xemmemteef ci defar nit ñi defar seeni jikko ak seeni ruu ginnaaw bu réew mi yàqu gu daj képp bi fi sëriñ bi ñëw yàqu gu fees la fekkoon ci réew mi ci pokkarante wu askan ci xëccoo àdduna ak ci nguur ak ci am po loola nag taxoon na sëriñ bi amoon jeex tàkk ci defar jikko yi waaye amoon mébét gu kawe ngir am ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw doxinam loolu nag taxoon na gouvernement bi nag di fuglu sëriñ bi di gëstu ay mbiram di ko bàyyi xel ñi àndoon ak moom mooy ay taalibeem. doxin bu sell boobu sëñ bi daan doxee yéemoon na ñëpp ñuy borom xam-xam jaaxaloon na ñi nga xam ne ñooy nguur gi fi nekkoon waaye ñu bari ci borom xam-xam itam doon nañ seddu ci sëriñ bi ak wilaaya taxoon na itam jamono yooyu sëriñ bi nekkoon ki ñu gënoon a bàyyi xel ci réew mi ci nitu àdduna yi ak nit ñi nga xam ne nitu diina lañ. noonu nag borom xam-xam yi nga xam ne boroomi xam-xamu diina lañ waaye àdduna moo leen ñor nga xam ne jàng nañ ba am xam-xam ci wàllu diina di àtte di def yépp waaye nag soobuwuñ ci yoonu yàlla xam-xam bi ñu am dañ ciy dund ngir am ci mbooloo am ci daraja am ci lu ñu mën a suturloo ñooñu nag sëriñ bi daf leen di déranger dañoo commencé di won sëñ bi ginnaaw benn par benn ñooñu nag commencé di doxal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi li waral loolu mooy sëriñ bi doxinu sell bi muy doxee ak wan ginnaaw gi mu woon ginnaaw àdduna ak xam-xam bu bëri bi ko suñu borom defaloon day feeñal awray ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi nga xam ne àdduna rek lañ jublu dafay soppi seen programme donte ne sëriñ bi jubluwu ci loolu donte ne sax jaxasoowul ak ñoom xamul leen sax waaye fa ñu nekk di dégg mbirum sëñ bi ña leen jege ci ay buur dañu commencé di leen xool beneen bët ndax xam nañ ne kat dëgg mooy commencé feeñ caaxaan mooy commencé suux tax na borom xam-xam yi nga xam ne àdduna képp moo leen ñor am po rek moo leen ñor ak daraja te ñu am xam-xamu diina mbirum sëñ bi dafay feeñal seeni awra dafa commencé seen sutura di xaweeku
ci doxin bi sëñ bi di doxee tax na nag ñu feeñal ak nooneel gu takku seen diggante ak sëriñ bi ak mbañeel. loolu nag benn résultat la génne diggante sëñ bi ak borom xam-xam yi nga xam ne mooy borom xam-xam yi nitu àdduna yi ndax sëriñ bi doxin bi muy doxee ak nitu àdduna yi day feeñal seen awra bañ gum bañ seen alal wan gum leen wan ginnaaw ak ñàkk gu mu ñàkk mu daaranteeg ñoom. loolu tax na nitu àdduna yi itam dañuy xam bu baax ne kii mooy borom xam-xam ñene duñ ay borom xam-xam àdduna rek mën a ñor tax na borom xam-xam yooyu wan sëñ bi ginnaaw noonoo ko waaye nitu àdduna yi itam commencé bañ sëriñ bi ngir wan gu leen sëriñ bi wan ginnaaw ak suufeel gu mu leen suufeel ndax ñoom xamuñ woon loolu miinuñ woon loolu tàmmuñ woon loolu ñi fi nekkoon ci ay borom xam-xam lañ leen joxoon gëdd jox leen yitte te jaxasoog ñoom sëriñ bi nag doxeewul woon noonu ndax moom ku muy xool yàlla lay xool ci yow mënta jëflanteeg yow ngir yàlla da lay fexee defar ngir yàlla su la mënta defar nag day fexe bañ a jaxasoog yow ndax bokk leen programme. noonu la murit yi tamit daan woyofalee borom xam-xam yi nitu àdduna yi kenn feesul seen bët ku dul sëriñ bi taxoon na itam ñi nga xam ne ñooy borom xam-xamu nitu àdduna yi bañoon sëriñ bi lool waaye bañoon murit yi lool ndax daraja la ñuy sàkk fu ñu toll bëgg ku leen jox cër ku leen respecté te loolu mënul woon am jamono boobu seen diggante ak murit yi. donte ne boobu murit yi dañoo bari woon lool daj ci réew mi kàpp nekkoon mbooloo mu tasaaroo woon ku defaru rek dem di defare boroom xam-xam yi nit àdduna yi xatoon lool jamono boobu ndax àdduna rek a leen ñor waaye nag ñi nga xam ne ñooy nekkoon boroom xam-xam yu sellal te dëggal dañoo bëggoon sëriñ bi am cofeel ci moom lool ba noppi safoo ko nangu ay mbiram waaye noonu tamit la njàmbat yi bari woon lool ci tubaab bi ñi nga xam ne ñooy jullit yi di jàmbat mbirum sëriñ bi ku ci dul ku sellal rek sa diggante ak sa borom yaa ngi jàmbat mbirum sëriñ bi ndax li ngay ragal mooy sa mbooloo fàq dem ci sëriñ bi te loolu it daan na am ndax mbooloo mi la toppoon dañ laa toppoon ngir yàlla lañ doon xenc ci yow waaye fii lañ ko gis ci sëriñ bi fii lañ gis yàlla ju wér ju set tax nañu fàqee ko dem ci sëriñ bi loolu it tax nañu daan jàmbat ci tubaab bi noonu tam buuri caddo itam daan jàmbat mbirum sëriñ bi ndax li ñu doon ragal mooy seen mbooloo fàq dem ci sëriñ bi te loolu it daan na am mbooloo mu takkoo takku dañ daan jugee ci ñoom di ñëw ci sëriñ bi loolu taxoon na mu xawoon na nekk benn jafe-jafe diggante sëriñ bi ak nitu àdduna yooyu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne bépp jullit boo xam ne yàlla nangul na la di nga nekk ci juróomi mbir yi mooy noon bu lay iñaane ak nafiq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaane bu lay yàqal ak bakkan bu lay sonal waaye sëriñ bi kenn amul sikk sàkk ci ne seytaane yàlla musal na ko ci ragal na yàlla ba mënta topp bakkanam kon ci ñetti mbir yi rek ci lay nekk mooy noon bu koy iñaane ak nafiq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom te ñett yooyu itam mënta ñàkk ci moom ndax mooy balaa bi yàlla di nattoo koo xam ne daf laa tànnal boppam balaa bi mu lay teg ci ay nattu noonu la ko tegee sëriñ bi ci ñett balaa yooyu nga xam ne moom la nattoo sëriñ bi muy aji iñaan joo xam ne daf koy iñaane di ab noon muy naafeq boo xam ne daf koy bañ muy tamit yéefar bi xeex ak moom muy ñett yi nga xam ne ñooy balaa yi suñ borom tegoon sëriñ bi waaye lu ëpp ci jullit yi nanguwuñu woon fësal bu baax seen jàmbat ci sëriñ bi ndax it mbirum sëriñ bi dafa leer nañ ñi ci wàllum diina ba tax na nanguñu woon a jàmbat ju bari waaye daan nañ jàmbat ci seen biir xol ak ci seeni biiri kër lenn ci yéefari caddo yi ñoom daal di féttarlu ci seeni jàmbat ndax li ñu gis mooy mbooloo mi jógee ci ñoom di bàppeeku di ñëw ci sëriñ bi te ko xasa ñëw ci sëriñ bi ba nekk murit lépp lu dul sëriñ bi day woyof ci yow ndax bu ñu ñëwee di ànd ak lenn ci taalibe yi ak maccoob yi nga xam ne dañoo jeex tàkk ci sëriñ bi dañuy yéeg ci kaw garab ba ci kaw daanu ci suuf te du def benn jeexital ci ñoom ñii di xool ñam bu tàng jir joo xam ne boo ko tiimee sax mën nga cee lakk waaye dañuy dugg ci biir sotteeku ko te doo def benn jeexital ci ñoom yooyu nag nekk mbir yoo xam ne tiitaloon na ñëpp tey jaaxaloon na ñëpp jamono yooyu. ci biir boobu itam ci lañu ràññeekoo ci ñi deen wooye ay murit ndax seen doxalin dafa amoon ak wuute lool ak ci doxalin yañ fi gisoon ndax iraada gi nekk ci ñoom mooy nammeel gi nekkoon ci ñoom ci seen diggante ak seen boroom ak topp gi ñu toppoon ci ginnaaw sëriñ bi jeex ci tàkk xër ci lool bàyyi njaboot bàyyi lépp loolu mosuñ ko woon a gis ci dëkk bi taxoon na ñu di leen woowee almuridoona mooy ñi nga xam ni dañoo jublu yoonu yàlla gu set wicc gu raxul dara moo tax ñu di leen woowee ay murit ndax xaadir yi ñu ngi fi woon nekkoon ay murit tijaan yi ñu ngi fi woon nekkoon ay murit ak yeneen xeet yi waaye ñoom ni ñu bàyyi woon seen njaboot ginnaaw bàyyi seen lépp topp ab sëriñ loolu baaxoowuñ ko woon a gis topp ab sëriñ di ko tarbiya
loolu nag nit ñi tàmmuñ ko woon a gis ba tax na ñu daan leen woowee almuridoon. noonu itam buur yi ak kàngami daan fitnaal murit yi di jànkonte ñoom jànkonte yu métti di xeex ak ñoom di nangu lenn ci seeni alal di jëflante ak ñoom jëflante yu doy waar. waaye teewul yëf yi di gën a dolleeku mbooloo mi di gën a takku lu ñu fi gën a métti rek mbooloo mi di gën a bàppeeku di gën a ñëw ci sëriñ bi. loolu nag di mandarga bi feeñal leeru ngëm goo xam ne jamono bu nekk day gën a dolleeku. ndax ci histoire yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yónnee ca buur boobu di Iraq la di ko woo ci diina buur bi dafa laaj ci waa réewam ne leen ndax kii di woote diina ji amul ñu fi nekk ci ñu dëkk réewam ñu ne ankay boobu ñoom Abu Sufyaan ñoo fi nekk. bu mu leen wooloo ba ñu ñëw ci biir pale bi mu laaj leen laaj jam leen laaj bokkoon na ci ndax mbooloo mi day gën a dolleeku wala day gën a wàññeeku maanaam di ngeen gis ñu jógee ci moom am ak moom problème daal di koy wan ginnaaw ndax mës ngeen a gis ci moom loolu gars yi na ko déedéet. te boobu Abu Sufyaan moo doon tontu ndax moom moo nekkoon ku ko gënoon jege ci wàllu mbokk waaye daf ko tegoon ci ginnaaw jël ñeneen ñi teg leen ci kanamam ndax ne daf ni su fekkee wax na lu amul mu xam ko ci kanamu ñii waaye bu mu ko laajee. mu xamal ko ne ko mbooloo mi dañuy gën a dolleeku mu ne ko loolu mooy leeru ngëm ñu fi jiitu woon doo gis kenn di bàyyee ko seen mbooloo di leen woon ginnaaw di ñëwaat ci beneen mbooloo loolu mandarga buy wane dëgg ak fen mandarga bi wane ni lii moo gën a wér ci yàlla ndax lu wér ci yàlla kenn du ca nekk di ca wane di ca bàppeeku di xaddi di ñëwaat ci beneen mbooloo loolu baaxawuñ koo gis ci diina ba dina sosoo ba léegi. noonu mu xamal leen ne leen mbirum yàlla bu tàmbalee day nekk mbooloo mu tuuti waaye yàgg-yàgg day mujj bari nekk mbooloo mu bari mbooloo mu am doole boo xam ne dañuy nekk mbooloo moo xam ne caaxaan du leen ci jëlee noonu nag la jotaay boobu tasee waaye mbirum sëriñ bi noonu la doxee ci mbooloo mi di gën a dolleeku lu fitna yi gën a bari mbooloo mi di gën a dolleeku waaye jamono yooyu tamit ñi nga xam ne ñooy buur yi ak kàngam yi ak borom xam-xam yi daan jàmbat dajale bind seen bataaxal yónnee ko ci gouverneur général bi nekkoon Ndar noonu gouverneur bi laaj leen ana seen sëriñ ñoom ana seen kilifa fan la nekk ñu ne ko ñoom seen kilifa moo ngi tudd a Cheikh Ahmadou Bamba jaamukatu yàlla la ku maandu la borom xam-xam yi xamaluñ ko dara lu ñaaw waaye dañu naqari mooy sunu mbooloo mi ni ñuy bàppeekoo di dem ci moom ak ni mbooloo mi di doxee noonu gouverneur général bi daal di leen digal ne leen léegi da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ fa mu nekk maanaam fépp foo xam ne ay magi muritam ña nga fa tasaaroo ay nitam ña nga fa ngeen génne leen ñu dem ci seen sëriñ ca mujjug Bawal mooy Touba fa mu nekk ñu dem fekk ko fa. baatub da ngeen leen di génne ñu dem fi seen sëriñ nekk boobu gouverneur wax ñoom nag ñu def ko occasion bu mag daal di dal ci kaw murit yi xeex ak ñoom lottal lu bari ci ñoom nangu seeni alal taal seeni kër jaay leen doole noonu. ñu def ko occasion nangu seeni mbay ba noppi violé lu bari ci seeni alal jalgati gu métti ci kaw murit yi noonu murit yi dajaloo daldi ñëw foofa ci sëriñ ba ca Touba bi ñu ñëwee jàmbat seeni problème sëriñ bi ak seeni jafe-jafe daldi koy wax sëriñ bi ci boppam daldi bind leetar yónnee ko gouverneur général daldi waslu àqam bind leetar yónnee ko gouverneur ngir sàmmwante ak li nga xam ne mooy loi bi gouverneur liiree li nga xam ne mooy lettre bi daal di yónnee ay ndawam ngir ñu defal ko ay gëstu ci diggante sëriñ bi ak murit yi ak ñi nga xam ne ñooy jàmbatkat yi doon jàmbat ci seen kaw ak lor yi ñu def seen kaw bi gaa yi gëstoo gis ñu dara luñ leen war a bañee lu dul añaan bi gouverneur xamee loolu nag ci la daal di joxe ndigal ne nañ bàyyi murit yi bu leen kenn laal fépp fu ñu bëgg a dëkk nañ fa dëkk bu leen kenn bundu xataal diir boobu nag naafiq yi ak ràmbaajkat yépp daal di dal kenn mënta dal ci kaw murit yi donte ne ñoo ngi dolleeku seenu iñaan ci ñoom seenu mbañeel day gën di dolleeku loolu nag moo ngi xewoon ci atum 1306 ba 1307 diggante boobu la xew-xew yooyu amoon. ginnaaw bu sëriñ bi defee li ko war ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo joxe woon ndigal ngir ñu génne leen mu bind leen bataaxal ci wàllu jahir dal leen koy yëgal bi mbir moom rek la woo ba saafarawu sëriñ bi nag dajale murit yi waxtaan ak ñoom delloo si leen digal leen ñu muñ ñu yéegal seen yitte ba mu tolloo ak yittey sahaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen wax ne leen sahaaba yi day daje nañ ak lu gën a métti lii ngeen dajal ndax sahaaba yi day ñenn ñi rey nañ leen ñenn ñi tuur nañ seen darat ñenn ñi nangu nañ seen alal ñenn ñi génn nañ leen seen kër
te loolu doxul dara seen diggante ak li nga xam ne moom lañ doon sàkk ba dañoo mujjee am taguk sunu borom yàlla wax na leen ñoom saaba yi ne leen bismillahi irrahmani irrahim lilfuqaraa almuhajirina alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasuluhu ulaika humu saadiquun sadaqa allahu alazim mu ne leen ñooñu day muñ gu ñu muñ moo tax ñu am tagg bu yàlla woowu mu ne leen yéen de xanaa xamu leen ñooñu ñooy seen baay ci diina mu ne leen kon tiitaange gi ak fët-fët gi lu ko war a waral ci yéen mu ne leen yéen de dee sax war naa nekk lu woyof ci yéen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royteef mooy seen roywaay mu ne leen muñ leen te képp ku ñaawal seen diggante moom ak yéen ngeen rafetal seen diggante ak moom mu wax leen wax yàlla ji sunu boroom tabaaraka wa taala wax ne bismillahi irrahmani irrahim idfa billati hiya ahsan fa iza alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun hamid sadaqa allahu alazim mu ne leen ku ñaawal jëmale ci yéen na ngeen rafetal jëmale ci moom ku li jëflante ngeen jëflante bu ñaaw na ngeen jëflante ak moom jëflante bu rafet loolu mën naa dem ba mujj mu soppiku doon seen soppe te loolu muñ moo ko mën a maye mu ne leen yéen daal na ngeen bàyyi xel li sunu borom wax ne bismillahi rahmani rahim yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim sadaqa allahu alazim mu ne leen ëllëg bu ñu leen di woo jiital ma ci seen kanam loolu de war naa dal seen xel te bu boobaa ki leen di bañ du leen naqari waaye bu leen sëriñ bi musaana waar dañuy mànd ci leer gi mu leen daan waaree ba dañuy mujjee sawar mujjee nekkaat daal di jug di yuuxu ñii di jooy ñii jug di fecc ñii di daanu ay jëll mu am lu bari lu mu yokkaat ci ñoom noonee la sëriñ bi nekkee woon ak ñoom ci diir boobu ba ni mu tuxoo jógee bawal dem jolof muy Mbàkke Baari li waral nag mu jógee bawal dem jolof foofa ca Mbàkke Baari ba ni mu demee ca tukki géej ga muy tuxu gi nga xam ne moom la tuxoo foofa ca bawal dem fa nga xam ne mooy ca jolof sanc fi nga xam ne mooy Mbàkke Baari Hizbut Tarqiyyah daaray Nelul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw